asalaamaaleykum welcome back dal nag jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Class TV ngir jàng anglais jaare ko ci wolof ànd ci ak Mr Ba bi nag mooy sixième bi muy ji bi mu nekk lan it muy am mbir wala dara loo xam ne dundul daal benn nombre nan la ñuy waxee limu moom bu ñu bëgg wax ne exemple téléphone bi batterie bi kër gi buntam bi dégg nga oto bi caabeem ji li nga xam ne daal ñoom ñoo ko moom wala janax ji paxam mi donc ñu jàngat ko ci vidéo bi incha allah donc it mooy loolu defoon nañ ci vidéo mooy septième bi si jiitu bi mooy septième ji ok buñ ni it plus verbe waaye it nga bàyyi ko xel day am s mooy plus limu moom mbir wala dara limu moom ni ñu koy waxee ci anglais donc it ngay wax boo paree doole ci s mu nekk it nga doog wax nom bi xam nga bariwul luñ koy jëfandikoo nag moo tax mais buñ la joxee exemple di nga comprendre que ne duul ne moomeel nit rek moo koy def waaye leneen lu mën a nekk rek day moom day am dara exemple mu ne it is a phone mooy ab téléphone la it is a phone loolu ab téléphone la wala it's my phone sama téléphone la gis nga it is léegi téléphone bi nag bu ma bëgg wax turam fekkee façon téléphone la boo xam ne mën na maa wax ne its name is iPhone téléphone bi de turam mooy iPhone donc tur bi kan moo ko moom yow moom moo ko de téléphone bi moo ko moom dégg nga its name is iPhone wala nga ne it's called iPhone ñu ngi koy woowee iPhone gis nga foofu lu tax bariwul li ñu koy jëfandikoo mais dama lay wan ne la bu ñu wax bëgg a wax li mu moom exemple bu ma bëggee am beneen exemple ma ne it is a car its mark is Toyota maanaam lii de ab car la ab oto la waaye marque bi nga xam ne oto bi ko moom Toyota la dégg nga su ma moomalee Toyota ci oto bi rek dama naan it gis nga foofu it bi dafa am li nga xam ne mooy s muy it nga bàyyi ko xel bu baax di la fàttali bu fekkee abonné ko ci chaîne YouTube bi da nga nekk gan mën nga abonné aimé ko aussi di ko partager ak ñeneen ñi ndax ñu mën ko comprendre aussi ñu mën ci jàng dañuy dem ñu jéem a xool li wutale ba léegi it ak it ci yeneen exemple yu gën a leer it mooy benn mbir buy dund wala dundul waaye nag bu bëree dootu nekk it's la day lay nekk exemple bu mu waxee it is a mouse mooy lan mooy janax it's a mouse léegi su ma bëgg a wax it digs hole in the room ma bëgg a wax ne janax ji de moom day gas paxam mi ci néeg bi paxam mi lay gas ci néeg bi lan lay wax it is am s apostrophe wala s rek donc du nekk s bi nga xam ne mooy am apostrophe mais s bi nga xam ne day collé rek ci tee bi lay nekk muy it's hole mooy pax boo ne it digs it's hole mooy moom day gas paxam mi boo ne it is digging mooy moom moo ngi gas yaa ngi koy gis moo ngi gas mais boo ne it's hole mooy paxam donc pax mi janax ji moo ko moom yow moomoo ko de janax ji moom moo ko moom donc moomeelu loo xam ne nekkul nit balaa nga wax tur bi da ngay wax it's ba pare doog a indi tur bi ndax ñu doog a xam ne yow li ngay wax ne lii moo ko moom ok it is a mouse waaye it digs its hole mooy moom day gas li nga xam ne mooy paxam bi donc ñu dem ci exemple ci loolu ba léegi am ci yenn rek yoo xamante ni dinañu mën a dimbali ñu mën ko comprendre bu baax a baax a baax bu ñu waxee ne moo ngi ci biir paxam mi xam nga fee dig la woon fii nag moo ngi ci biir paxam mi donc dig mooy gas looy wax bu dee moo ngi ci biir bu doon nit danga naan he is in his room bu dee góor bu dee jigéen nga ne she is in her room moo ngi ci néegam bu dee jigéen waaye bu dee loo xam ne nekkul nit lay wax exemple bu dee ci janax ji dama naan it is
in its cave, its hole moom moo ngi ci biir paxam mi. Donc it is mooy moom moo ngi ci, in mooy ci biir, its hole moo ngi ci biir paxam mi. donc gis nga kon bu dee lu mu moom it lay nekk. bu dee benn mbir gis nga, bu dee Toyota comme oto, gis nga bu dee iPhone comme téléphone ni ma ko joxe exemple, lii muy loo xam ne day dund mais nekkul nit. exemple bi moo ci gën a leer pour nga xam ne janax day am pax. bu leen ci téléphone am, bu doon téléphone da nga bëgg wax chargeur am da nga naan it's charger, chargeur am bi. donc it's SIM card, ni kiyam bi piisam bi, numéro piisam bi. donc da ngay gis ne it's mooy lu mu moom, mais nga bàyyi xel ne des fois it bu fekkee ne it is dañ ko apostrophe dafay am benn dañ ko contract dafay am benn apostrophe boobu nag bokkul ak bii. it bi dara du dox ci diggante t bi ak s bi, maanaam it's boo ko waxee rek li ci topp non boobu li ko moom nekkul nit. donc li ko moom nekkul nit loo xam ne moo ngi dund wala dundul te benn nombre bi moo tax ñuy wax. gis nga bu dee yu bari dañ naan they are in their hole, ñoom ñu bari yooyu, ñoom janax yu bari yooyu ñoo ngi ci seen biir pax mi. donc gis nga kon ba léegi exemple yi yuñ mën a la joxe pour mën la ko gën a leeral ci it ànd ak yenn noonu la ñuy def rek ba léegi. bu mu ne it's mooy losam lu ñu moom wala lu mu moom am. exemple it's family, day am famille, maanaam day dund. loo xam ne nekkul nit mën naa nekk ci day nekk ci famille, it's family. exemple bi ñu weesu léegi it's Mark, wala its name is iPhone, gis nga, wala it's charger comme chargeur ci téléphone. donc da ngay gis ne lu tax exemple yi xaw a jafe mooy moomeel yooyu moo bariwul luñ koy wax, mooy ne liyam. waaye bu dee yooyu yëpp am nañu tur. bu dee kër mën nga wax it's wall, maanaam miir bi ci boppam. it's window, maanaam my room, sama nekk, waaye it's window, dégg nga fenêtre am. my room, sama nekk, it's door, buntam. gis nga mën nga wax the country, it's city, maanaam réew mi, li nga xam ne mooy ville bi nga xam ne réew mi ko moom. donc it is donc it mooy loolu, waaye it is mooy losam. ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. fii la ñuy yem ci li nga xam ne mooy deuxième partie bi aji woon ci A B C D E F G. incha allah ba di la jox dig daje ci beneen programme bi ñuy defaat continuer noonu incha allah ba mën a jeexal anglais grammar bi ci côté bépp incha allah. Thank you so much for watching.